jóge nañ ci korité lan la korité di signifier bu tax yàlla wàccee fi korité ak ramadan bu tax yàlla def ñuy woor bu tax yàlla def ramadan lan mooy raison bi discipline mi ngi ci muñ mi ngi ci gëm-gëm mi ngi ci en tout de tout cela bokk na ci pillar of c'est très important parce que dañuy fàtte que ne am na ñoo xamante ne duñu lekk am na ñoo xamante ne amuñu yoruñu donc yàlla daf ñuy mettre ñu ñëpp ci benn pied d'égalité pendant benn laps de temps xool sa gëm-gëm xool sa muñ xool sa mental côté discipline fu mu toll bu fekkee sama genre yi da nga bëgg a lekk di nga lekk su fekkee am na ñoo xamante ne maanuwuñu duñu maanu ak yeneen dafa laaj plus yërmande parce que yërmande boobu noonu mooy tax nga comprendre sa morom di dund wala ñoo xamante ne amuñu lu nga am yow te ñoom aussi tamit ñu koy c'est clair amuñu lu nga yaa ngi koy def ci ramadan sauf peut-être lekk jusqu'à ce soir nga sauf ñàkk lekk bi ñoo te ne yaa ngi koy def ci maandu ci muñ ci discipline ci yërmande continuer ko lépp lu baax lu welcome everybody salut na ngeen def salaamaaleykum everyone it's the BMTV show I'm your host Babs ok guys korité maa ngi nuyu ñëpp ñu ngi ci fête de korité j'espère que ne seen ramadan ñëpp neexoon na bon d'abord am na lu ma bëgg ñu waxtaan tuuti vite fait jóge nañ ci korité lan la korité di signifier bu tax yàlla wàccee fi korité ak ramadan bu tax yàlla def ñuy woor bu tax yàlla def ramadan lan mooy raison bi la raison lan moo ko waral c'est très important bon discipline mi ngi ci muñ mi ngi ci gëm-gëm mi ngi ci en tout de tout cela bokk na ci pillar of Islam it's a pillar of Islam it's mandatory bon ñu bëgg ñu waxtaan ci because c'est très important Al-Quran the Quran is deep Al-Quran dafa xóot dafa gudd dafa yaatu mais lépp mi ngi ci biir am na discipline bu ñu am ci ramadan am na discipline bu ñu am ci weeru koor discipline boobu noonu normalement dafa war a continuer kenn yàlla waxuñu nga woor chaque jour daf ñu jox juste 30 jours yoo xamante ne dañ ko war a woor ba mu jeex environ 30 jours lu tax ñuy woor nag c'est très important parce que dañuy fàtte que ne am na ñoo xamante ne duñu lekk am na ñoo xamante ne amuñu yoruñu donc yàlla daf ñuy mettre ñu ñëpp ci benn pied d'égalité pendant benn laps de temps xool sa gëm-gëm xool sa muñ xool sa mental côté discipline fu mu toll bon souvent nag ci biir ramadan ñu bari dañuy def li nga xamante ne dañ ko doon def hors ramadan bu fekkee sama genre yi da nga bëgg a lekk di nga lekk su fekkee am na ñoo xamante ne maanuwuñu duñu maanu ak yeneen y a plusieurs facteurs jarul ma ci wax yëpp because je pense que ne soo demee ba dégg lu may wax war nga xam fu may waxee so let's get into it guys ramadan dafa laaj discipline dafa laaj discipline self control dafa laaj aussi tamit gëm-gëm aussi tamit dafa laaj yërmande because yërmande boobu noonu mooy tax nga comprendre sa morom di dund wala ñoo xamante ne amuñu lu nga am yow te ñoom aussi tamit ñu koy dund amuñu li nga xamante ne yow am nga ko te bëgg nañ ko am mais yàlla daf leen di def yéen ñëpp ngeen tolloo comprendre ngeen parce que du matin jusqu'à soir kenn du lekk loolu rek xaj na la loo xamante ne peut-être you take it for granted am nga loo xamante ne yàlla jox na la ko te am na koo xamante ne amu ko même su fekkee yaa ngi añ ndekki añ reer sorry guys su fekkee yaa ngi ndekki añ reer am na ñoo xamante ne amuñu loolu suñu ndekkee pare nañ ci wala suñu xëyee duñu ndekki duñu añ reer lu ñuy xaar wala juste une seule plat toute la ou bien une seule plat toute une journée vous comprenez donc loolu bokk na ci lu tax yàlla def ramadan look guys duma clamer que ne maa fi gën a religieuse ou rien du tout duma imam duma warkat ou rien du tout mais c'est une débat boo xamante ne parfois dama ci bàyyi xel parfois damay seetlu because look
Sénégal dëkku jullit la right dañuy clamer que ne ñun ay jullit lañu Sénégal ak ñeneen pays environ le Sénégal ou bien partout dans le monde je peux dire dëkku jullit yu bëri ou bien tous les musulmans du monde ils se fait des croyants ou bien disent que ne ay croyants lañu mais gëm-gëm bi des na religieusement ok man je suis qui je suis personne mais le débat au sujet mooy que ne lu ma bëgg a wax c'est simple et c'est clair li nga xamante ne yaa ngi koy def si Ramadan sauf peut-être lekk jusqu'à ce soir nga sauf ñàkk lekk bi li nga xamante ne yaa ngi koy def si maandu si muñ si discipline si yërmande continuer ko lépp lu baax lu positif lu nekk si Ramadan continuer ko bul ko wàññi bul ko arrêté because loolu da ngay gis koo xamante ne peut-être am na benn discipline moonte da koy tenir da koy atteindre si Ramadan mais su Ramadan jeexee rek waaye day jeex léppay dem it will goes out the window mais warul jeex ne juge personne commence à moi me first mais there's one thing that I need to really say is discipline bi ak muñ bi ñaar yooyu laa bëgg a wax dund bi metti na si ñëpp metti na discipline ak muñ dafa am importance que bokk na si koor muñ ak discipline que day wane sa gëm-gëm yërmande bi certes mais du ma ñëw si yërmande muñ laay wax dañuy muñ souvent mais duñu muñ tout le temps wax nañu di muñ tout le temps mais xam naa que ne nit rek lay doon it's not easy right yombul de c'est pas du tout facile war nañu muñ parce que tey jii nii soo xoolee partout dans le monde am na ñoo xamante ne ñu ngi dund ay jafe-jafe yu metti la vie est dure partout ci ñëpp mais gis nga muñ boobu noonu ngay muñ bi mooy tax suba neex mën a fàttaliku démb bu mu mettee tu sais on sait